Sidi moom sañ ma wax ci moom day nuru ñaar tey lenn daal laa xam ne moom su ma doon roy dama naan roy dinaa ko roy ci moom muy akub dal ak bëri jàmm waaw ndax da ngay gis ni maanaam jàmm fu mu nekk rek fa la lépp xaj Sidi tey na yaru na doon na mbokku taalibe yi tamit boo xam boppam waaw wax dëgg fa yàlla loolu dañ koy gis ci moom te fekk na fi ay magum taalibe si karkatam te nag da leen jox cër bi mu leen war a jox waaw da leen jox cër bi mu leen war a jox moo tax nit ki moom lépp mën nañ ko boole yow duma waaye sa yar kenn du ko boole yow duma jàmm te moom yar ko gis nañ ni am na ko surtout si di ci xasida yi Sëñ Tuubaa nee naa ne benn wax jooju la wax garanti xatu te Sidi Sidi dafa nekk koo xamante ni dafa ku baax ku yaru ku am diine ku am taalibe ku maandu te it mu nekk di amal liggéey bu am solo ci ndax jamono moo toll boo xamante ni sikar si bëri na lool sikarkat yi bëri nañ lool macha allah waaye ku fi waxul xasaay di waxul olofal dafa mel ni li nga wax day nekk dans l'avant rek ndax àdduna bu demee ba xaw a yëngoo yooyu noonu dellu te waxu mag ñi daa baax te moom la ciy dellu di ñu si delloo kon waaw bu amee yu mel nii day war di baax ñu teew ci waaw diñ fay teew nag teewul fii ñuy àndal liggéey bi yëpp ci mel ni soo ko Sidylah yi ci mel ni waa diwaan soo ko Sidylah yi ci mel ni conseil provisoire bi ñu si mel tey waa mouvement bi xam dañ ko taxawate yàggul dara lépp jug ngir jàppale ko ndax moo ñu wan tey lu tax ñoo ko mën a jàppale. waaw loolu moom nag daanaka Jéry boo ma posé loolu dama ciy sawar a mën a wax parce que dañu nekk ñun ñëpp nekk ay jeunes nekk ay ndaw ku nekk am fi liggéey ba pare ñu dolliwaat nekkaat leneen mooy maanaam tënku ci benn gox maanaam muy murit bi ñuy dox ñun ñëpp ci yoonu Serigne Touba daanaka ku nekk ñu ngi doon jug di wax ndax moom daf ma doon di fekk si may dem di ko fekk si lu ñëpp gën a umpale mooy si dafa jokk ci borom daaru nooree ni man ma jokk ci sëñ Xaadim loo gaydal borom daal kat yàqul suñu dara dama koy soxla di ko woo muy ñëw di ma teewal mu may soxla may ñëw di ma teewal ñu ànd nag fu ne ànd ak moom nag yomb na yombul ndax ñun ñëpp dañ di ay ndaw mais liggéey ak Sidi cafewul benn yoon ndax boobu ba tey ñu ngi koy teg ci yoon di ko teg ci axe du ko dawal ndax man su ma neexee mun naa ñëw ba ci moom ma ne ko Sidi mu ne man naa ma ne ko Sidi li ngay def nii kat teguwul lii ak laa dafa ma koy nangul déglul ma ko naam am na benn kersa boo xamante ni mi ngi daw suñu diggante man ak moom sax mais daf may nangul déglul ma loolu waaw. waaw mun naa ne ànd ak moom yomb na lool ndax xale moom donte sax suñ ñun benn génération bi la ndax bu ñu mag tam ni ko waxee sànq rek du mageel yu tax ñu naan war a mën a woy papa wala nijaay ak yooyu noonu waaye xale bu loxoom setee mën a bokk ay mag te it moom ak ñun ñuy ànd liggéey bi yëpp waaw ku nekk am na lu tax a jóg ndax tamit liggéey tamit loo mën a jàppal tamit ni te bëggul jàppale boo xam sa yaakaar naa seen ànd du rafet wala du neex waaw tam ndimbal la ci fekk loxo boromam dañ koo fekk ci liggéey bu baax fekk ko mu jël yoon boo xamante ne ñun ñëpp daanaka noonu lañ bëggoon a mel mooy la nekk ci waxu sëñ bi ci mbiru sëñ bi waaw ndegam nag bu la baax tewee da ngay xool ku baax ànd ak moom moo tax ñu ànd ak moom waaw ñëpp mel nañ ne nit ñi ñoo mel nii moom mooy tooñ naa ma sama américain bi parce que dañoo xaw a mel neen kon nag suñu bëggee jub bëgg a jubal bëgg a sax si liggéeyu sëñ bi ànd ak moom day li ñuy dimbali waaw ndax sànq mi ngay wax yenn wax yi sax waaye daanaka loolu jëfuñu ko ngir ay progrès wala jëf ko ngir bëgg a jëf wala bëgg nit ñu xam ñu waaw ndax du daraja du kàddu du jëmm du alal waaye lu ñu mën a jaay lu ak taalibe am na njëg waaw te Sidi am taalibe moo tax ñun ñëpp buñ koy nuyu dañuy sukk ñun ñëpp dañuy rus a wax ak moom téléphone ndax buy day waxee ba nga jàpp ne kii waaw àgg na foo xamante ne nii wax ci moom du yomb dara du yomb ndax luñ ci wax rek am na lu des waaye daal waa njabootam gi yëpp mooy waa diwaan bi waa soppe bi waa mouvement bi waa conseil bi waaw duñ tàyyi mukk di jug di ànd ak liggéey ak moom te bu bawul duñ bàyyi ñu ndax liñ gis si moom ba jàpp ko moo ñu ko war te noppeeguñu ndax moom commencé gu dañ koy ñaanal rek fi mu teg tànkam ni yàlla sàmm ko làqal ñu ko nag fu yàq àggut waaw ndax bu matee rek waaw lépp rafet waaw. man ak Sidi moom du tay ñoo foogandoo suñu borom dawalee ko léegi ba ñu tënku ci lu ñu tënku
bokkul ñu gëm daanaka sax laa ko mën a waxee rek Sidy man ak moom dem nañ ba mbokk taalibe dawatu suñu diggante ñu dem ba du ne moo daw suñu diggante moom du sigi xool ma du ma sigi xool ma loolu suñu borom moo ko dawal ba tey ñu yegg fii ñu yegg mais moom daanaka Fuzty bi fu mu dugg see nii sax du loo xam ne lu ñuy répété la wala loo xam ne Sidy sax day envoyé vocal na ma Chérif lii de da nga war a téye gaam bi du loolu day xëy suba de na ma Chérif ay jàpp ñu laa fa tey ne dóor ma ne ko temps yoo pare na doonte dëgg la nag te liggéey bi du lu metti dañu toog benn jour benn dimanche lañu waxtaanee mu lu wax kii bi rek yaa am seen yéene bu rafet la te Sidy fu nekkoon alaxira ma nekk Tamba su noddee dama koy fekk waaw suñu borom ma ko def waaw. parce que Yacine bi tamit daanaka bañ koy génne boobu ñu ngi fekk sax ñu ngi gën a nekk maanaam tuut ñu ngi gën a nekk tuut tànk su ma ko mënee wax maanaam du tuut tànk maanaam saarement sax mais ci liggéey bi moom xawoon na ci sore mais gënuñu woon professionnel que léegi jamono jii nii ni ñu nekkee ndax léegi nii la ñu gën a professionnel que boobu jamono ji ñuy tourné Yacine bi waaw léegi lañ ci gën a professionnel Yacine bi génn nañ ko daj na àdduna ñëpp ñu ngi koy bëggee ku nekk di ko xool di ko déglu di def lu ne mais sant yàlla daal instant yi nii nag ñu ngi ñëwaat nekkaat liggéey bi nekk suñu kanam muy Fuzty bii nii ñuy waaj a génne ñuy ñaan yàlla mu daj àdduna tamit te ku nekk xaar ko ci chaîne YouTube bi incha allah dina ñëw ci ay fan yu néew rek. ak Fuzty bi dañ toog waxtaanee ko rek waxtaanee ko benn dimanche benn ñu doxal li fii ñaan ak booy di ànd ak ñu mu war a àndal ma dama ànd ak ñu mu war a àndal ñëw liggéey bi daanaka du Sidy day dem bàyyi Assane day dem bàyyi Sidy du Ahmed day dem bàyyi Daala mbooloo la te mbooloo mooy doole te nangu leen te dañuy doon ay ndaw kenn musul jaay sa morom man la yéegi fii wala yéegoo ko fii ñëpp a suufe ànd ak dal te dal boobu nag moo ñu mën a may ci luñ bëgg waaw. waaw son bi ni ma ko gisee mooy li Serigne Mbaye Jaxate waxoon bul dox di sukkandikoo kenn ak jëfam ba jëfoo bàyyi ku nekk ak jëf mu jëf nag sa jëf dajale mu ne bàyyi sa ndey ak sa baay ak seeni jëf te fexee jëf-jëf ju gën seeni jëf yow bay faloo ko fale maanaam mu doon wax joo xamante ni dafa rëkk te toll lu dëgg te Serigne Touba mooy samay mbir ci dunya lu mu ci ñëw rek ëppale woon ci mbóot yi ñu gis ni chaque chose en son temps mooy li borom si koy defar di wax li kulli shay'in rek rajab maanaam booy gis ni dafa jot ku ci nekk nag maanaam Dieu parle en parabole yàlla waxul rek cap baaraamam mais day wax ak borom xel yi léegi noonu muy wax ak borom xel yi nag wax dëgg fa yàlla Serigne Touba benn kàddu la wax ci ay mbindam daa am ñu suñu jàng soriwul waaye dégg nañ mu ne karaamati xatuyet yi mu ne ay karaamam mooy ay mbind loxom kon Sidy bu jëlee li ñuy mel ni Fuzty nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul maanaam mu ngi ci dara jale jigéen ju mag jooju te ku ko déglu xam ni mooy yaayu Isa mi nga xamante ni mooy meilleure kon yàlla na ku ci nekk rek gis ci sa bopp ndax dëkk bi ni mu demee doy na waar lool kon day neex ñu leen di fàttali yii nii waaye bu ci kenn dégg Sidy ne yow Maro Hilmaliki mu am xiin mu mel ni xebet ndax Cheikh Ibrahima Fall lamp Babou Mouridine Amadou Fall Seck Ndiaye moo ne fa mu jëlee xiin bu fa fekkoon lu gën xiin loolu lay indi waaw ndem fekk ko fa nag ba indi ko mu dajeeg lii kon maanaam duñ def lu dul sant ndax tey da ngay gis ni rythme dafa doy waar lu ànd ak rythme pour xale mokkal ko day yomb waaw mais maanaam lu terre à terre nii pour xale mokkal ko day jafe da ngay gis ni maa ngi jéggalu yebu ma leen tey di suñu bopp ñu seen wala ñeneen seen woyu gis na ko nit ñi di jàppee parce que dafa ànd ak amuñu ànd ak pour mokkal ko ah jéggalu te lii noonu wax dëgg fa yàlla di naan yàlla nee na yonent bi nee na Serigne Touba nee na te Serigne Touba li mu wax yëpp Seydina Mohamed la ko wax sallallahu alayhi wa sallam concentré wu ci yàlla ak yonent bi ndax mu ni salaatu sitta bi mag bi sitta taati ba tamance bi say kon loolu boo amee si di def lii jël xasida yi fàttali ñu ko daaj boo xamante ni ndeysaan ku ko déglu sa xel dina dem ci Ablaye Diouf sa xel dina dem ci Baye May daaj Baye May sa xel dina dem ci Serigne Bol dina dem ci Modou Mamour Jongo jàngkat yu mag yooyu ba ci Xaadim Gueye kon nga xam ne loolu da nga koy bëgg wax dëgg fa la man bu ma ko déggee ak xeetu gaam bi ma fi fekk dama kontaan surtout barke bi tax lool nga
xamante ni lii si di wax moom gone daje ci bét mag bét ci ba yàggaayu ci yàggaayu bu nooy waaye nag dinañ ci am yàlla ndax neex na. Fuzty bi su ma jëmul du ñetti pièces la de benn tànn bëng-bëng jéembe ak njaañ bi loolu laa ko dugalee waaw. répétition bi njëkk nañu dugal jàllul ñu dugalaat jàllul ñu waxtaanee ko suñu biir si di ñëw daajaat boobu maa ngi nekk atelier sax mu woo ma ñëw bu ñëwee laa fekk muñ daaj ma fekk ci axe bi ma dugal njaañ bi bu mu duggee mbëng bi ñëw tegu jéembe bi ñëw ci la tàmbal bi soog a ñëw daanaka du liggéey boo xam ne du jafe la sax mais Fuzty bi moo doon yërmande ndax foog baax bi dig am na ñoo xam ne ñu ngi koy kalaat sax ci xasida bi ak xiin yi du ànd mais foog mu dem du baax boo xam ne da ngay toll di dégg fële ba doo dégg Fuzty bi lu muy daal ci Fuzty bi wala dara du baax bi gën a dégg nga koy fu gën a dégg amul dugal amul dara yërmande bi da ciy baax tamit quoi baax bi su débordé rek day nduru leneen tamit quoi bu baax bi diggee di nga bëgg a dégg sa waay nga muy daaj te dugal du am dara du am da koy déglu ci xelal yëpp dans la mën a wax ak ci tekk ak teere ba ko mën a dégloo pour mën a am yow li nga bëgg tamit quoi tey lii day wër àdduna Sidy su defee benn foot day feeñ da ngay toll nit woo la téléphone yow li nga daaj du dara wala ki la baaxalu la dara te war nañu ko mën a tënk si loo xam ne su génnee war na mën a daj àdduna tamit quoi ñun du ñun kese ñoo koy déglu mun nañ ko déglu nii mu neex mais su génnee ku nekk ak sa version danga koy déggee tamit quoi loolu la ñuy ñaan yàlla na mu wéy mu doon lu gën si. waaw mun naa ne sax looloo gën a teel a teel sax ci mbir mi waaw ndax bis bu set rek du jug mu ko ci duñu surprendre di ñu bett di ñu fële foo xamante ne fooguñ ko woon ndax bés ñëw na rek ñu ne waa sa waay mu ñëw neen dafa bëgg def ay bagage fii quoi loolu dafa jot ndax mbirum la waaye bu ñu ñëwee bagage rek te ñu xam nañ ni am na yaqin bi ni waaw am na bagage yu war a mën a def album mu 25 titres am na yaqin boobu noonu ndax war naa mën a waay njaboot gi yëpp waaw moo taxit dañuy ñëw xëy rek mu daaj affaire bi dégg nga moom àgg foo xamante ne nii macha allah ñun ñëpp ñu rafetlu ko ni ko sa waaye lii moom doo ko teggi ndax ba wàññi boo gis ci benn la commencé ci cat la ko njëkkee te saa yu ko yëkkatee rek ñun ñëpp suñu xol day tooy waaw ba si moom da koy sigaar sax nga jàpp di ko xool xam ne am na aala ngi dugg waaw mais nag lépp sëñ bi rek ndax moom moo ne jumaam ji doomam ak xasida bi mais mu ngi si xasida yi nag moom nañ ci topp rek bu yàggee ñu gis jëmm ji incha allah ci lu yàggul tuuti mais xam nga clip nag dafa nekk loo xamante ni du dañuy ñëw rek def ko waaw bëgg nañ nag lii ñu génne ko ñu bàyyi ko mu wéyal tuuti gars yi dugal ko seen kii gën ko kii après ñu toog ko gën ko yaatal mais clip bi ñu suñu kanam bu baax a baax ñu ngi ciy xalaat bu baax a baax te incha allah rabi dinañ ko tourné ci kàttanu yàlla. waaw affaire yi nag moom projet à long terme la ñu am nañ projet à long terme la ñu am parce que wàññi boo dégg rek ci benn la tàmbalee te instant yi nii daanaka nekkuñ ci benn bi sax ñu ngi ci digg bi lañ nekk instant yi nii waaw li ci kanam daal rawali bët ñu ngi ñaan yàlla ñu eggale ko suñu sago yàlla bàyyi ko fi mooy ba ci kanam gën a wéral baat bi ak bépp ñu nekk ci groupe bi Serif yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam moom tamit loxo yi gën a wér ak ñëpp ñu nekk ci ginnaawam di ko kii parce que Serif kase du dem moom it Sidylah noonu kase tamit dem parce que am na ñu nekk ci ginnaawam di ko awoo yëpp ñu bàyyi leen groupe beeg lépp soppee Sidylah noonu ni bi conseil provisoire bi ñëpp gars yi nekk di dooleel Sidy yëpp gars yi bàyyi leen ba ci kanam barke seen Tuubaa ñu àggaleeg suñu sago parce que dañ di ay ndaw nag te lañ ko ñaan yàlla ñu ngi koy sàkku ci kilifa aada yëpp di tàllal ñëpp seen loxo ne ñu ñaanal ñu xam ne kii ab ndaw la mi ngi doog a door waaw. waa instant yi nii nag du dara Sidylah nooree ni mën nga ko soxla sax parce que dañuy bañ gars yi naan ñu sax kii dafa xaw a kii wala dara te demeewul noonu maanaam milieu bi moo ko waral te instant yi nii kii day def loo xamante ni moom séntuwu ci dara avant tout loolu mun naa ko seedeel fii moom séntuwu ci dara mais jamono mooy dox te bu jamono dox amaan da ngay dox ànd ak moom
Sidylah noonu ni xale bu ndaw day fekk fële yëkkati téléphone am woo ko ni ko Sid dama am lii programme lii du ma sax avisé day jékki saa rek woo ma ni ma Ahmed mu ni ma naam mu ni ma lii kat dañu war a dem parce que Serigne Touba ñun ndaw dañ koy yëkkati te waroon nañ ko gën a mën a professionnaliser mais loolu noonu yëpp ay liggéey la te incha allah rabbi mu ngi suñu kanam ñu ngi koy dox mais naag tubaab bi ni petit à petit loi yoo feesoo ni incha allah. waaw conseil provisoire bi nag loolu nag boo ko xoolee maanaam dañ defoon benn groupe bu njëkk bi maanaam mooy soppe Sidylah Noreyni bi léegi soppe Sidylah Noreyni boobu mooy maanaam axlu bi ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi bëgg Sidylah Noreyni fu nekk lañ nit di wooye naan Sidy dugal ñu ci groupe bi léegi bañ demee ba loolu boobu noonu jamono yaasin bi la léegi ñu dem jamono di dox affaire di gën a professionnel di ci liggéey ba benn bokk taal bi ñu naan Baye Talla boo gisee jaar na léegi ci ay kàddu ñu naan ko Talla Ba moo am initiative boobu noonu te initiative boobu ba mu ci amee woowoon téléphone wax ñu ko dañ ci rafetlu bu baax a baax parce que loolu maanaam day firndeel lañ ni liggéey bi instant yii ñu ngi ciy gën a professionnel te conseil provisoire boobu noonu mooy conseil bi nga xamante ni bëriwul ay membres y a que quelques membres yooyu noonu mooy ñi nga xamante ni liggéey bi dëggantaan foofu lañ koy waxtaanee lépp li nga xamante ni maanaam waxtaanu biir néeg la war a doon ci foofu lañ koy waxtaanee ci conseil provisoire bi ku tudd Baye Talla moo ko instauré wax nu ko ñu rafetlu ci loolu noonu yëpp moom du koy woowee loolu moom conseil provisoire bi loolu lay tekki dafa bëre ñoo xamante ne dañ nekk ci ñoo xamante ne ay voyements lañ nekk dama koy wax fii muy leer nañ ndax ci caméra laa nekk ay voyements lañ ñun fii nii daanaka ba ñuy dem ba tey suñuy propre moyen la ñuy demee kii day génn lii kii génn lee te Wolof Njaay nee na dërëm yu bëri yoo xamante ni nit ku nekk teg dërëm moo gën a barke bu kenn yëkkati rek teg loolu dama koy faral di dégg ci mag ñu njëkk yi ñu koy wax mais autorité yi dafa jot ñu nekk ci biir Sicap bi parce que tamit ñoom dama gis ni autorités yi nekk ci biir Sicap bi yëpp foog benn affaire am wala événement di waaj a jot pour ñuy mën a ñëw di solliciter gars yi naam ñun tam dañuy dem si ñoom di leen solliciter de ba ci benn Birane Ngom moo ci mujj dem nañ ci moom ñaan audience ak lépp pour gis ko pour solliciter ko am ay nit ñu nekk yu jege ci moom ñëw jox ñu rendez-vous ak lépp desul loolu dem loolu jamonoy Sorano bi la woon jarul loolu dem si moom mais dañ ñoo mujj fa ni Birane dafa voyagé lii ak laa te jamono bi élection yi di am wala lépp fu nekk daf ñu fa wër man mii di wax ak yow fu nekk politigal naa ko fa di ànd ak moom ak lépp mais dafa jot nag autorité yi nekk biir Sicap bi te bëri nañ lool am nañ fa DG port Ababacar Sadikh Bey mi ngi fa mi ngi may dégg ñu ngi ñaan yàlla yow tamit Ababacar Sadikh Bey nga jàppale ñu Messi ñu koy wax Birane Ngom ñu ngi koy ñaan yàlla yooyu nga jàppale ñu Messi nga jàppale ñu ndax ay xale lañ dañ nekk si yoon di dem am nañ fa tamit ay professionnel ci Sicap bi yëpp axlu bi yëpp maa ngi ñaan yàlla Mamadou Loum Ndiaye yow laay njëkk souligné maa ngi lay woo nga jàpp ci bu baax a baax ndax Liberté 5 nga dëkk Sidylah Noreyni Liberté 5 la dëkk yéen ñaar da ngeen di xale ba tey yéen a ngi ànd yéen a foondoo yéen a fubalandoo defandoo lépp kon ñu ngi ñaan yàlla nga jàpp ci maa ngi delluwaat ba tourné dem ba Liberté 4 fekk fa professionnel bi ñu naan Moustapha Nam dañuy yëngu ci Sicap si ñoom ñëpp maa ngi lay wax si Moustapha Nam nga jàpp ci yooyu bu baax a baax moo wëraat Liberté 4 bi dem ba biir jëppal fekk fa professionnel bi ñu naan Waagaan Faye l'homme de Belgique mon ami mon frère maa ngi lay woo ci combat bi tamit nga jàpp ci bu baax a baax xam ni combat bi seen combat la bu baaxee yéen la baaxee ma wëlbati ko waat loolu noonu taw ba derkele fekk ba sama professionnel mon ami mon frère Khadim Soye Mam Bamba maa ngi lay wax yooyu nga jàpp ci combat bu baax a baax ndax Sidylah Noreyni de bu dajee àdduna war na Serigne Touba seen mbégte la yéen tamit seen fierté la parce que day baaxoo tamit ngeen taxaw ngeen ni kii kat sama secteur la dëkk loolu la ndam la ci yéen fierté la ci yéen te boo leen ñëwee ci secteur bi ngeen ñëw vacances foo leen cantee da ngeen koy woo day ñëw da leen di teewal bu baax a baax kon ñu ngi ñaan yàlla ñooñu noonu ñëpp ma woo muy autorité yeeg sama joueur professionnel yi koo xamante ni moom sama xarit dama koy woo di ko woowaat waagaan jàppal ci combat bi seen combat la Sidylah Noreyni àdduna la de nañ ko jàpp bëri ko ci mbartal nag
buux mu dem ñàkk buux day dem